What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? I'm a guy. Yeah, before going faster, allow me to introduce myself again. I go by the name of MALATHION, and I'm from Senegal, West Africa. Real city, my town. Yeah, kaya kima toggle mama. Kima toggle moye kii quoi. No, benn kii superstar la. Gayan bi laa toggle quoi. Gayan bi barke gis nañ fam. Babs kii la yéen a ko laajoon quoi mais dama leen koy jox tey moom foo ma jox leen Babs quoi du yàgg na quoi. Ah parce que tey moom mooy loolu quoi daa demoon voyage. Waaw def na fa ay 3 mois 4 mois. Tu vois moo tax gisoon Babs kii la quoi mais tey dafa ñëw si guddi gi ma ne ko même buy xoolal buy taw naaj sax mayal gars yi benn échantillon léegi après yéen a ma gën a xam tey Babs wala gars yi. kii la. Babs nuyu la gars yi fa what's up man nigga maa ngi ziar gars yi xam nga di ziar sama gars yi yéen ñëpp mooy loolu quoi man loobu yéen a ma namoon mais maa leen raw billaay wallaay taalaay mooy loolu ay sama kii la waaw Babs tey dañu may freestyle bu fekkee fàttewoo taxi sax parce que man ko saa yi dafa bougé woon quoi move 4 mois xam nga nag taxi yaa ngi ba léegi wala dara mais bu dul dara sax nañu may rek lu sew loo xam ne moom si lay jàppandi quoi après mooy loolu ah Babs non Babs man xam nga laa bëgg ah Babs may ma yaay bi quoi yaay bi mën nga may xam nga ma yaay bi sama yaay bi xool bii ñu ngi koy may ñëpp ah ñu seen yaay làqu ñu seen yaay di dund ngeen profité ci quoi parce que yaay mooy loolu quoi tu vois sa yaay bu dee xësee ba dem waaw jabar du ko remplacer rakk bu jigéen du ko remplacer tu vois donc celle-ci moom xoolal this goes out to our mamas Babs jox ko yeah sama yaay booy awma sa fay yaay booy baal ma lu ne daj nga ko si ñun lool de leer na kun yaay lambi leeral sama yoon yaa tax ba duma def lu bon naa ñafe def lu ma mën ngir nga siyaare ki fi gën yaa ma gënal lu ma am yow yaa tax ma xam li ma xam loo ma tere rek damay baay ndaxte man nga yaay man nga baay kuy teral yaay danga ko xamul rek sama yaay booy aw ma safa yaay booy dum la fowe sama yaay duma ko fowe yaay mooy togg yaay mooy paase yaay mooy oddu mooy dem marché yaay mooy fóot yaay mooy root yaay mooy boot yaay mooy lamp yaay mooy damp yaay mooy jàngal yaay mooy nampal yaay li nga yanu yan bu diis la yaay ñetti yoon loolu xa diis la sant naa la gërëm naa la fonk naa la ñaanal naa la gàcce nga laama sama yaay aw siré barke rasulilaay sama gars yi barke rasulilaay tey di ngeen jombi te gisu leen jinne quoi Babs si kil la de non Babs man da nga may faj quoi xam nga Babs man yaay bi damay faj xam nga rek parce que man dama je suis trop proche de ma mère quoi tu vois te man moom bëgguma gis kuy foyee yaayam quoi moo tax message dafa jàll quoi tu vois mais ba Babs yow mosuma la laaj quoi sama candidat Sonko loo xam ci moom quoi doo xam loo xam si Ousmane Sonko parce que moom laa jàppale yow loo gis Sonko quoi après ñu soog a yegle benn freestyle quoi yoo xam Sonko yow waaw sincèrement Sonko xaw ma ko carrément mais nit boo ko gisee di nga xam ban façon la si image am quoi man ku direct la ma jox xam nga ku am yërmande ku baax macha allah quoi te boo déggoo ay parole am communication am di nga xam ne kii kat il est prêt pour jàppale sénégalais yi moo tax man dama koy bëggee quoi waaw mooy loolu mais yow élection yi Macky Sall doo joxoon xaalis nga dafay affiche de non mooy loolu saa bi kay mooy loolu ay camion bi arrêté moom bon léegi Babs lii part 1 bi la après dem part 2 mooy loolu quoi part 1 bi la rek quoi tu vois benn 5 minutes Babs léegi même benn freestyle bu la neex rek après ñu xoolaat leneen lu ñu def quoi lu la neex Babs daa jéego lu la neex moom yeah maa ngi freestyle impro nekkuma si benn cypher janta laa ci rab bi fu mu ne tëll sondal fay fa maa ngi impro di teg jàkkaarloog benn tali maa ngi freestyle nekk sand course fii du benn tali Pikine benn tali mu ñu naan ay ginnaaw raay Babs si ceg na rhyme man booy dëgg du ma ko raay freestyle impro maa daax rappeur bi dëkk géeje waay freestyle impro teg sam booy dafa géeje waay freestyle maa ngi teg maa ngi sol benn noir blanc Babs si ceg na rhyme man booy dama am talent freestyle di ko teg ba léegi man du ma rab di kalan freestyle impro freestyle da koy teg ci temps impro di dem jàkkaarloog benn Peugeot Babs si ceg na rhyme maa ngi rab di crater dugg dojo freestyle impro
faalew ma sax ñoom dolzo rap di ko teg ba léegi mel ni ku fi orzo maa ngi freestyle jàkkaarloog benn malation faalew ma laak sa peloton freestyle impro ma la taalibe kabaro freeze di ko teg ba léegi ba may kabar kabaro boo bëggee xam ko suñuy chef foog waxtu jàkk jot freestyle impro di ko teg ba léegi di oh shit damn impro so gars yi non il faut ñu fay maag yow non kii sama real boy la quoi yéen am seen ni kii waa Pastef ñoo koy produire quoi naa yéen mais parce que gars yi da nga bind dara Sonko quoi mais waajal leen dara Sonko lu leer noonu la parce que man xam nga mënutuma bindu quoi mooy loolu yow soo paree rek ma job waaw job loolu la amul problème sama gars yi ba si kilo loolu lii part 1 bi la part 2 bi mi ngi ñëw léegi quoi et bëggee